jataay bii ñu di ko amal di ko beral di ko berndeele di ko terale ganam ñi nga xam ne ñooy duyuful maani yi bu amee duyuful awaani yi ñoom duyuful maani lañ ba taxoon sëriñ bi sant Rawdu Rayaahiin ci njiitul sëriñ Ahmad Badawi ngir mu di leen terale jataay bii nga xam ne moo leen gënal ci luñ leen di terale ndax ci loolu la ñuy dund kon sëriñ Ahmad dana jël kàddu bu noppee nag ñu daal di jébbal kàddu gi conférencier bi nga xam ne moo nar a def muhaadara bi waxtaan wi buñ accès dañ leen leeral ci lu muy wax ak moom mi ko nar a waxtaane fu mu doon bu ko defee nag bu waxtaan wi noppee mbokk yi fi teew ci ay délégation jóge ci kër diine danañ leen jébbal kàddu ñoom itam ñu feeñal seen yéene ci jotaay bi waaye ci xew-xew bi nga xam ne xam ngeen ne sunu kilifa sunu wayjur sunu yaakaar Mawlana Cheikh Salih Mbacké nagari si daaw mi ngi foon nekk ci sunu kanam wuuf ñu ànd ak moom liggéey bi sunu borom matal liggéeyam njaboot ji gis ne bokk na ci li gën a yey li gën a jaaru jotaay bii nañ ko ko terale fàttali nit ñi Cheikh Salih moom mooy kan dundal gi mu dund fan la ko tegoon mu nekk ay bind yoo xam ne dana fàttali ñu ko xamoon waaye dana jàngal ñu xamutoon kon nañu jàpp ne jotaay bi jotaay bi Cheikh Salih tey ñun ñëpp ñu yëg loolu ànd dund loolu ndax jàpp nañ ne kenn ku ne ci ñun yaay jaar dafal na la seet nga moom loo xam ne jaraloon na la nga woote bis di woote nit comme nag pour solo moo tax ñu daje ci ngir bëgg dund loolu ànd ko bokk ñëpp moo tax dana jébbal kàddu yi bokk yi incha allah taala lu waxtu wi xat-xat ngir ñu wane seen yéene ci ngir moom wane lu ñu jégoon ak Salih te xam ne it ay shuhada lañ shuhada Allahi fil ard lu ngeen seere ci bis rek Cheikh Salih nag xam nañ ne ñi ñëpp lu lañu yéene ñëpp moo tax ñu fas yéene lu ñëw tey yaatal mbokk ñi kilifa jotaay bi ak mboolem délégation yi ci district yi yëpp di ñaan Serigne Mouhamadou Lamine yàlla yàggal ko fi loolu suñu kanam te séntu yi nga xam ne moom la ci Serigne bi bàyyi woon lépp àgg ci loxoom mu sibat yi ren lépp àgg di ñaan wala ñu tàmbali waxtaan wi ñu jàng Faatiha ak Ixlaas def ko addi Serigne Salih ñaan yàlla yokk ay leeram te yaatal foofu mu nekk bismillah. asalaamaaleykum. ginnaaw loolu nag danañu jéglu ci liggéey bi ñu di def loo dañu loo xam ne mel na ni tuuti nañ ci lool wante nag ginnaaw dafay loo xam ne yaakaar la te sëriñ bi ne woon bu ñu sàkk ci yow àdduna mu mën a demee def ko loolu rek da ci biir ginnaaw loolu kon ginnaaw guddi na mën nañoo daal di dal ci waxtaan bi di wax ne sëriñ bi bu ñu koy xamle ñi ngi gënee àdduna ci Diourbel atum 1915 maanaam
22 septembre 1915 bu dee ci atum gàddaay gi mu tolloog 1400 ci atum li ñuy wax diggu Tabaski di 1313 muy koo xam ne bi mu ganee àdduna mu ngi bàyyi ko ci soxna Fatou Diakhaté di doom ci Serigne Modou Astou Diakhaté bu Ngeundu di ko ñu xam bi loolu amee Serigne bi diggante Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana ngir mu joxe tur bi ñu koy tuddee Serigne Modou Lamine Serigne bi daana ko nettali moom Serigne Salih ne as-Saliha la bind jox ko ko bi ñu ko joxee tur wi Serigne Modou Lamine def ci ay bayit yoo xam ne daf cay ñaanal Serigne bi bayit yi mooy abqaa lana bi fadlihi saaliha baaqin lana jaada bihi saaliha abqaahu shamsan fi sama dahrihi yasqalu minhu wajhahu lkaaliha abqaahu mukmilan lahu hadiyahu mubarakan musaxaxan xaaliha bayit yi la Serigne Modou Lamine Diop Dagana def di ci ñaanal Serigne bi mu doon jant bu tiim adduna bépp di koo xam ne bu demee jamono demee ba naqari moom mooy di dindi naqari jamono yaakaar naa ñaan boobu kenn nattabliwul ne yàlla nangu na ko Serigne bi nee na ma bayit yooyu def na ko ci Serigne Soy bi itam wante xam naa dafay loo xam ne tasaaroogul nii yi tasaaroo moom Serigne bi bu fekkente rek Serigne bi lu toll ci fukki at ak ñett bi Serigne bi wàcc liggéey ci fukki at ak ñett kon ci la toll bi mu tolloo ci war a jàng alxuraan itam ñu boole ko Serigne Alassane Diakhaté bu Serigne Jàmbaar Diakhaté moom moo ko jàngal alxuraan jaarale ko itam fi ñu baaxoo jaarale ñi ñuy jàngal ba mu waxtu alxuraan waxtu bu rafet bind kaamil diir bi ñuy jàng itam dañ ko boole woon nag ni ñu ko baaxoo def di liggéey di tërbiyewu daana wax naan ay tool yi ñu daan bayee mi ngi tolloo fële ci kër sëñ Bello bi foofu lañ daan liggéey nga xam ne ni ñu baaxoo sakkoo alxuraan ci jànkonte ku maraake gi def yëpp lépp dafa ànd ci ak sakkoo moom bi mu waxtu alxuraan ñu jébbal ko ay borom xam-xam yu bari bokk na ca Serigne mu dem bu Njaareem ak Serigne Abibu ñi doon imaamu Touba ak Serigne moom Saasum Jaxate doom la ci Xaadim Makale Jaxate ak ku ñuy wax Mokhtar Dieng bu yaar nekkoon ci Ndóori Serigne moom Moussa moo koy doon foofu kon foofu la jànge ci ñoom jàng itam li mu war a jàng lépp sàkkoo ko it ni mu ko war a sàkkoo bi mu jàngee ba xam li mu war a xam lépp nga xam ne sàkkoo na ko ni mu ko war a sàkkoo amee ko itam ni mu ko war a amee doon koo xam ne ku am xam-xam la ku géeju ci xam-xam la ci fànn yëpp di koo xam ne li ñuy wax al adabul arabi yi muy littérature arabe àggoon na ci dayoo kawe waxtu lu bari ci diwaan yi naar yi ak woykat yi andalusi di am ay xasida yoo xam ne sax dana koy tudd ci adab yoo xam ne daanaka tur wi ñu bari duñ ko xam am na benn bis di tegtale ak géejoom ci al adab al arabi yi mu bind genn xasida tàmbali xasida gi la bind jox ma ko
muy lii fi ibtidaa madxikum yaa orbazi zalami ne ma na nga ko bind boole ko ci téere yi nga xam ne xale yi dañ koy tëral ma jug di wër téere bi daara ju ne dem naa ko waaye ñi jàngale turu téere bi sax mënuñu ko xam yóbbu naa ko fu bari ci ay daara ba benn bis benn mbokk mooy jàng ba ci yàgg mu gis ci xamisha bi nga xam ne bokkul ak li muy jàng sax sara ba bay sara téere ba waa ji bind ci xasida bi nga xam ne xasida gi daf ciy jàngale ilmul badi maanaam alqaab yi lay jël di ci tagg yonent bi nga xam ne sëriñ bi daf ko mokkal bu rafet wante turu téere bi rek ñiy jàngale ñu bari ma leen ko waxee xamuñu kon loolu di tegtale ak kaweem lool ci xam-xamu arab di koo xam ne itam géeju woon la ci xam-xamu diine xam-xamu fiqh xam-xam yëpp yi doomu soxna yi géeju tégg na ko ni mu ko war a tégg bokk na ci liy tegtale ak géejum fiqh sax benn borom xam-xam boo xam ne dafa daan nekk ak moom benn bis mu ni ko diingat ci masalam fiqh sëriñ bi woolu benn taalibe bi mu ñëw mu ne ko indil ma sayxu xalil mu indi téere bi mu woo waa ji ba mu ñëw mu tijji yam ci la waa ji doon diingati sëriñ bi muy lu leer naññ loo xam ne na ko sëriñ bi doon defee moo dëppoo la téere ba wax mu ne waa ji xanaa lu ma gàtt gàtt xam-xam de sama faratee jëm moom xanaa xam naa kon li ci géeju woon ci xam-xam yooyu yëpp li ñuy wax lu baax itam mu jàngoon du baax ca dayoo bu kawe àggale ci daan wax naan xam-xamu juxraaf ak gisuma ku ma ci mën a waxtaanal fi ne ngir ñi mu ca kawe turu réew moo tudd xam na ko réew yu rëq yoo xam ne da ngay dégg muy laaj ay xew-xew yu caam wala fu mu toll dégg naa benn fu mu Guadeloupe kuy mosaan di tukki réew ma nga jëm bala ngaa dem dana la ko wax loo xam ne xamoo ko boo jëlsee dana la fa nett si loo xam ne ña fay dund lu yàgg xamuñu li ñuy wax bët yu eegul am na benn mas a jógee France ñëw di ci waxtaan ak moom mu di ko détailleel weñ nañ ko liggéeyee ak la ca nekk bu mujj waa ji dafa waaru nga xam ne kon mboolem bu aju ci xam-xamu juxraaf ak maalim yi ne ci àdduna bi yëpp daf ko xamam xam bu rafet rafet na benn bis ci xeexu golf bi benn waay ñëw ne ko dañoo bombardé Makka mu jaaxle lool ndeke waa ji Riyad la dégg xamul nam demee ñëpp da ko daan leeral mbir yooyu ñëw ne ko Riyad la ñu bombardé xam naa dafa dégg Riyad ci defe ne Makka la mu ne tekk ba ci yàgg mais moom de ku xamoon diggante Makka ak Riyad ni mu toll ci kilomètre ne leen ni réew na ko lool kon mu doonoon ku géeju ci xam-xam yëpp sàkkoo ko ni mu ko war a sàkkoo xame ko na ko doomi soxna yi baaxoo xame ko bi mu jógee ci daara jooju muy daara jàng ji dugg ci jeneen daara yoo xam ne itam yu am solo la te mooy daara yu tukki daara yi jaxasoo mu tukki biir bu yàgg ci ay dëkk yu bari dem ba génn réew mi dem na Côte d'Ivoire loolu defe naa ñu bari xamuñu ko woon Gambie am na diggante ñaari dëkk yu soree daf naa wax naan def naa ko ak sama tànk réew mi dëkk boo ci tudd région bu tudd daanaka dem na loolu kon di loo xam ne boo ko boolee njàng ma daf koy daal di fàggul mu doon nit ku mat ku am xel ku rafet jikko ku
melaw wa ñu taamu ci ab jullit